Cette Coupe d'Afrique des Nations au Maroc, Inch'Allah. Sinon dañuy jël quelques intervenants mën leen interviewé wu pour ñoom tamit ñu wax lan lañ gis ci séance d'entraînement ak yan état d'esprit la ñu àndal parce que instant bi nii ñun moom peuple ñun ñëpp pare nañ bu gisee tey luy am stade bi fees plein on dit match officiel alors que match kii la woon séance d'entraînement la woon ñu nekk loo xam ne am na solo ñu kontaan bu baax a baax gis naa fi benn chroniqueur football Thiès soit Bamba xaaral ma jël ko Bamba Bamba yaa ngi si jàmm. maa ngi sant. pare nga pour kaan. ah pare nga pour kaan. yàgg na. yàgg na. jëlee ndam li rek. da ngaa jógee Thiès ba fii. pour seetaan. ak Thiaw Bamba chroniqueur foot. lan nga yaakaar Pape Thiaw moom la war a améliorer pour kii. Pape Thiaw ah mais rien à améliorer ah juste suñu yóbbu lii voilà ñu gëm suñu bopp parce que lépp lu ñu mën di wax am nañ collectif bu baax am nañ équipe bu baax léegi leen rek moo ci des mooy def fulla ak fayda jël ndam li indiwaat ko Sénégal. fulla ak fayda comme président bi loolu la leen dénk mission bi def fulla ak fayda maa ngi koo jëli ndam li ban message ngay lancé joueurs yi. waaw joueurs yi ñu xam ni am na ñun bàyyi seen ginnaaw te soxla war nañ coupe bi voilà ñu def fulla def fayda. indi ñu coupe bi une nouvelle fois parce que am nañ qualité yëpp am nañ joueurs yëpp yoo xamante ne tey jii ligne boo jël doublé nañ ko ak des joueurs de qualité donc war nañ mën a récupérer ndam li ci lu yomb donte ça sera pas facile nag parce que CAN moom ak Afrique seen football day metti vu que Sénégal day dem en tant que favori am na équipe yoo xamante ne nan la sonal parce que bu ndikkee da lay tegal bolok ba pour nga journée ko ça va être très difficile mais yaakaar naa ak effectif bi il suffit juste qu'on met du sérieux ñi leen def et voilà ça va passer. Bamba bu yan équipe nga xamante ni ragal nga leen tuuti même si fekkee ñun ñooy favori mais balaa may wax kii mooy favori il faut que match de poule yi passé parce que daaw dernière CAN gisoon nañu Sénégal joué def 9 sur 9 dem dernière meilleure troisième wàccee ñu yan équipe nga gën a redouté. waaw je pense que leen à part Maroc peut-être bu dee outsider yi mën nga tiit kii di en Afrique du Sud RDC Congo tamit c'est pas sous-estimé gis nañ CAN passé les Angola Afrique du Sud Congo ñoom ñëpp danoo tegoon problème bu métti dem nañ ba demi-finale presque ñi quart de finale donc ñooñu peut-être war ngeen a bàyyi xel mais pour man avec effectif bi ñu yor à part peut-être un Maroc boo xamante ne tolloo naa ñun benn niveau gisuma keneen ku may jiit quoi en fait. kon yaakaar nga ne dina andi suñu deuxième étoile. incha allah day ñëw. kon joueurs yi daañu def mission bi les sant mën ko wuti nag. sant jeex na nan dem jëli ko indiwaatal ñu ko fi Sénégal. maa lay jaajëfal merci Bamba. sont des joueurs à encourager ba tey ñooy continuer di